lay nuyu di la ziar. de la ziar wér. bonne année. bonne année. bonne ananas comme ni ñu ko doon waxee temps xale bonne santé surtout. surtout santé donc yàlla ñu yàlla may wér. ma nuyu sama naataango yi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi nuyu également mbokku téléspectateurs yi nga xam ne nag jamono yi ñoo ñuy teewlu. ci émission bi yëglekaay yi li ñu xëyee ñu dooree ko ak l'observateur. ñu dooree ko ak l'observateur kaddu yi nga xam ne nag njiit bu réew bu Sénégal da koy faral di biral at wu yàlla sàkk mu ñeel discours à la nation Macky Sall wax na itam li nga xam ne moom la naal ci atum 2022 wàllu politique ba tey wax na itam ci yenn ci ay services publics lu ci mel ni ay ministre ak itam directeur général jamono yi nag nga xam ne ñu ngi wàcc ci terrain bi amali campagne yeneen yi ni xeetoo mu di langue politique bi te amuñu benn yoon li nga xam ne nag moom moo di permission dikkaat na ba tey ci grand bal bi nga xam ne nag moom njiit bu Super Étoile mi ngi ko doon amal fa nga xam ne moom moo di ca Dakar Arena diwaan bu Diamniadio la mu xamle mu di aw réussite képp dong la ci daal di gis Miss Sénégal ak Miss Sénégal coow li ba tey naata mi ngi wéy di am ki nga xam ne itam bokk na ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne aw cislaay la moom Aminata Badiane ma ngay addu ci jafe-jafe yi nga xam ne nag daal dina koy dund ginnaaw lu ni mel chambre criminelle étudiant bile nit ñuy wax yenn ci ay nataal yoo xamante ni nag moom lay biral ginnaaw itam bi mu rek doon sàkku ñenn ci ñoo xamante ni nag da leen doon yàqtaal aw góor la woo xamante ni am na lu toll ci ñaar fukki at enquête dikkaat ba tey aw ak waxtaan ak ki nga xam ne nag moom moo di général manager bu Wave fii ci réew bu Sénégal moom pour Koura Sène mi ngi wax li nga xam ne nag moom moo di ay dëggam Aïcha Ly moom aw étudiant la étudiante boo xamante ni nag dafa réer diiru juróomi fan mi ngi nii nag ñu koy wër mu ne su la feeñ ki nga xam ne nag moom moo di way juróom mi ngi ci aw njàqare le quotidien dikkaat ba tey ci discours à la nation wile li mu xamle moom moo di njiit bu réew bu Sénégal dafa amal ay dige wala boog addu yenn ci ay kaddu yoo xamante ni nag barab wala taax yi nga xam ne àdduna ko noppeegul benn yoon le soleil dikkaat ci ñaari nataal kenn kii di Youssou Ndour wax na ci digganteem ak ki nga xam ne nag moom moo di Thione Seck langue politique bi musique ba ci sax li nga xam ne moom moo di à la traite am lu ni mel mi ngi ci page 14 bu le soleil dikkaat ba tey ak ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew bu Sénégal ci li nga xam ne moom moo di discours bi li mu sàkku aw émergence ci at wile libération dikkaat ba tey ci Senelec yu ñeel wàllu ay poche bu ñu ko dippee noonu yoo xamante ni indil na ko ay nasax yoo xamante ni daal na ñàkk lu toll ci 69 milliards ci suñu ay koppar leneen itam loo xamante ni doy na waar kili itam ñu téye woon ko ci lépp lu ñeel wàllu lesbienne mu di ay jigéen yoo xamante ni nag dañuy sëy ci seen biir moment waa wat nag ak itam gangam daal nañ leen di jàpp fa nga xam ne nag moom moo di ca ravin nag foo xamante ni dañ fay amali xew-xew la tribune dikkaat ba tey ci mbir mu ni mel mu di discours à la nation bi nga xam ne njiit bu réew bu Sénégal mi ngi ko doon yëkkati Walf Quotidien dikkaat ba tey scandale yi nga xam ne nag day am ca palais de la République ñenn ci ñoo xamante nii nag du ñuy sax faral di feeñ tey rek ñuy sooxe mbir mu ni mel lu ni mel daal di xëy fësal bés bi le jour dikkaat ba tey ci discours à la nation bu njiit bu réew bu Sénégal les échos dikkaat ci mbir mu doy waar soxna Sile daal di soode ki nga xam ne sax aw faram la ko daal di dippee ndax soxna si li mu xamle mu di ba mu wannee lor ku góor ki da ko wan ginnaaw ba ci sax nag ni muy muccee moom njiit bu réew bu Sénégal ma ngay dalal xel yi la mu xamle mu di aw jàmm képp dong la bëgg ñu daal di amal ci li nga xam ne nag moom moo di élection yi laas ba tey di wax lépp lu ñeel bilan à mi parcours bu njiit bu réew bi moom ci boppam daanaka xelam dal na ci vox pop dikkaat ba tey ci coow li nga xam ne am na ginnaaw discours à la nation xam nga ne bu amee ñi féete ci kuje gi ak itam ñi féete ci nguur gi dañuy faral di biral ay kaddu waaye mel ni ay kaddu yu waroo la sono naata source a dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu carte électeurs yi diwaan bu Kër Massar foofee nag xel dalul bu ñu bëri ci askan wi ku moyul du ñu rek wootee du samay kaddu source a moom moo ko daal di xëy fësal ñu demaat ci leneen mu di Sud Quotidien ba tey des ci li nga xam ne moom moo di bilan bi nga xam ne nag njiit bu réew bu Sénégal daal dina koy daal di biral la mu xam ne deful lenn lu dul tàngalaat ceeb ak itam yëngalaat bi nga xam ne gësamoon na ko ba nuppi cek yi nga xam ne nag jamono yi nag ñu ngi nekk Dakar ak itam li nga xam ne moom moo di banlieue ay
métier bu dox la ci yële jamono ndax itam ñu ngi wéy di ci feccal seen Chérif am na cag-cag 4 atum 2021 naata moom mi lee donte fédération sénégalaise bu football mi ngi def pression ci li nga xam ne moom moo di Watford moom Ismaïla Sarr nag ñu ngi koy xaar ci li nga xam ne moom moo di tanière bi altine jile moom itam dina gisee ki nga xam ne moom moo di médecin bi fukki fan ci weeru janvier atum 2022 bi léegi nga xam ne nag moom la ñu nekk moom Pape Gueye milieu de terrain yu gaynde yi nag li mu xam ne mu di nag daañu wëyal li nga xam ne nag moom moo di liggéey bi noppi nañ sax nag ngir le 10 janvier stade ba tey dikkaat ana Watford lan lay xaar ci li nga xam ne nag moom moo di Ismaïla Sarr wala nag jamono yi lan lay joué aw laaj la wu samp woo xamante ni du ñàkk tontu daañu ko am ci kanam sunu làmb dikkaat ba tey ci combat wi nga xam ne doxoon na ci diggante B52 bu Mbour ak itam ki nga xam ne moom moo di Bombardier B52 bu Mbour ak itam ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2 moom Bombardier daan ki nga xam ne nag moom moo di Bombardier daan ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye beneenam nataal mu di Bombardier ak itam ki nga xam ne moom moo di Eumeu Sène mel ni ku ko naan waxtu wi jot na ñoom ñaar ñooñee nag fas yéene ñoo laalee ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars wi nga xam ne moom la ñu dëgmal Soxna Naata lu ni mel bokk na ci li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci li yéen kaay yi xëy fësal ñaareelu pàcc bi ñu gën koo faram fàcce. incha allah Gaston Mbengue mi nga gis sax moom la ñu nar a dalal ci ñaareelu pàcc bi moom moo nar a nekk suñu gan bu soobee borom bi voilà c'est ça tey xanaa nga delloo ma record rek laaj